kottu fananal la xam nga kottu boy xexexexexe bañ duggal la keur ndiri fa la nu kuttu xam nga kuttu ko xamni amna doola upp doole wa ngay xex ak mom di bañ bam ne karaj duggal la fi kuttu fananal ba xol geej ba ni ba xol ñaara fa am de soat nga dedelu mu japp ni de nga mu bayyi nga juk daw soat ngay fatarniko ba sel guuy soat ngay ko sa way bayyi kottu bi nanguna defet bi mu bayyi kottu ba nga dem sa ñet yoy fa am de ñet yoy rek fa am guerre mondiale muy metti tok nañ waxtane ko man musna xex ba ko yalla ko yalla yeurum ta xara ko aljana sidi mata ben way bool amul tole sax japp boy di nogatu xam nga sa boy buñ len di nogatu ñom buñ len dañu xol grand bi rek ñu wo grand bi ñu wo momam tamit ak sama alir bu metti kurtu kurti taw ñew rek songu ko boy yow dumay deg ngay sonal boy li rek quoi rek songu attaquer teul rek waju xex bu tang rek waju duggal ma fi kurtu fanana tak rek orienter yegal bob bi ak xol geej may facteur ni kutti ba sama bob bi commencé am torticolis yegutuma sama mbag bi ma commencé ni waji xol geej rek ni xol geej boy yi ndon nogatu kenn ñimu laté boy yi nga xamne la ndon nogatu kenn ñimu laté lolu moy kutti fanana parce que dañuy ragal ni après mu noxul rek waji duggal ma ki keur ndiri xol geej début bi commencé na bañ kutti mënuma ci dara kutti mënuma ci dara ma fi tax ni ko fekk mënuma ci dara ma dor ma sonu mënuma dara ma ah ki buma ko ndene dina ma fatte dina waré dé ma tok rek baye sama ñaari loxo melni ku dé ni système la pour mu mëna baye dama melni ku dé parce que furti bobu non yépp dama gëna sonu sama énergie jeex ta mënuma fa génn ma lâché sanni ñaari loxo yi ni bob bi melni ko de xam ko xexatul mu ko continue mu xol ah kon ki est ce deew rek mu ne waraj bayima mo baye bu mu joge ni xol gauche xol droit ni bo kala nit ñi bi dama la ko ci tek bo kala nit ñi bi boy top ba pare lu gëna rew boy sénégalais gëna rew ñuma koy kaño nak japp def ko sit mo toge sax japp sama leer boy daw sit mata rek ñew mara gis ngeen de lolé sénégalais té pourtant ñoo tax may xex mo rahenté fofu ayenté dëpp ñu mujju ma mën dominer ma kutu fananal ma nekk ci digënté du ndak dé mo def sama système de jeu lâché ñu bayima ma ñibi boy légui dañoo mujj nak man lañu mëna yex nak man lañu mujjé yex ma togué japp sama les dinaani attaay boy ko ah ko ci dama taré yow moy dawal quoi wa jaangi ñu légui finalement donc lolu lepp ay stratégie la xex nak non la mëno di dorate rek lolu amul fenn kuy dor ni la dor kuy dor amul kenn xana ku yapp la rek ñew di la wax ben palmarès bo xam mom rek ko dorate lolu kokku mo dara yam mom mbeur bo fi gis amna ku muy dor amna ku ko dor ak mom ay amna ku ko dor amul ben mbeur bo amul defet mom ci xex la bok vraiment ku la yapp rek moy ñew bëgg la raconter ben histoire rek ne moy japp di dorate rek lolu mom wala sidi mata yalla ko yalla yeurum te xara ko aljana.